mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk chaîne bi di La Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk ñi nuyu ñi safoo La Message ñëpp moo xam ñi koy faral di topp waxtu wu nekk ci biir réew mi wala ñi nga xam ni dañuy faral di ko topp waxtu wu nekk ci biti réew ñu dellu si waat tey ci seen jotaayu càmbar waaye càmbaru tey bi ñu delloo ko ci ki nga xam ni moom la ñu nommé président assemblée nationale bu Sénégal 2024 muy El Malick li tax ñuy def jànget bi mooy seetlu nañ ni depuis assemblée nationale bu Sénégal di taxaw bu fekkee mën nañoo wax dañuy wax ni moom mooy premier président boo nga xam ne xale la par rapport ak ñi fi jaar ñëpp xëy na di ngeen ñu baal ñu dellu ginnaaw tuuti mën na ñëw ci historique bu assemblée nationale par rapport ak président yi fi jaar xëy na après ci kanam dinañ leen wax li tax ñu andi loolu mais balaa loolu dafay am solo tuuti ñu def benn taxaw seetlu pour xam député taxawaayam ci biir assemblée nationale lan la bokki député bi ci biir assemblée nationale ñu bari jàpp nañ ni mooy nga nekk nit koo nga xam ni dangay mën a dàng sante mën a xuloo mën a tontonte mën a saagante ba tax na yow jàpp nga ni la tànk mën nga xuloo mën a tontu mën a saagante rekk mën ngaa nekk député am na ñoo nga xam ni aussi jàpp nañ ni nekk député mooy koo nga xam ni mooy ku mën a sañse mën a tàccu mën a yëkkati mën a wàcce te fekk na député ëpp na loolu te li ñuy xaar ci gouvernement bu bees bi donte sax am na ay points yu bari yoo nga xam ni askan bi seen xel moo ngi commencé di ci tey mooy ngeen nekk député yu askan bi te bañ a nekk député yi Pastef lu tax ma wax loolu député li tax ñu tànn ko ni ko yow yaa ñuy teewal ci pencu ndawi réew mi mooy ndax député bu nekk am nga benn gox boo bàyyi ko te gox ba nga bàyyi ko bari na ay situation yu fa nekk soit que moo xam amuñu courant wala moo xam amuñu ndox wala moo xam amuñu ay yoon wala moo xam amuñu ay école wala moo xam benn ci seen nekkin ci seen wàllu dëkkuwaay baaxul wala mën naa am jafe-jafe dund ba gis nañ ni am na fa wala gis nañ ni aussi député ba zone ba nga nekk wala gox ba nga nekk amul ay hôpitaux nit ñi bu ñu feebaree bëgg a faju duñu faju wala mën naa am gis nañ ni député bi zone ba mu nekk mais sécurité amu fa ndax insécurité moo fa nekk kenn sañul jug pour doxi sa soxla wala gis nañ ni aussi tamit député ba zone ba mu nekk tey am na
ñuy làqatu ci ginnaaw ñenn ñi di jël seen suuf wala xëy na am na ay entreprise yoo nga xam ne ñëw nañu occuper suufu askan wa fa nekk te déjà jariñu leen dara ñuy xaar ci député boobu nga xam ne askanam moo ko fal mu mën leen a kaasal seen àq ak seen yelleef ba nattu wala mettit yi nga xam ni moom la ñuy dund loola mën a jeex waaye su fekkee ni danga ñëw pour bëgg a nekk député bu Pastef wala nga bëgg a nekk député bu takku wala nga bëgg a nekk député bu jàmm ak njariñ su boobaa sa askan bàyyeetu la fi waaye parti politique bi moom moo la fi bàyyi te seetlu nañ ni aussi ci régime yi fi jaar yépp député yi nga xamante ni ñooy faral di nekk suñu assemblée mais député yi parti bi ñu bokk la ñuy doon mais duñu nekk député askan bi loolu tax ngay seetlu ni à tout le temps ñi féete ci pouvoir bi la tant que ñoom député bu pouvoir bi lañu mooy da ngay gis ni bépp loi wala bépp budget boo nga xam ne dafa war a jaaree assemblée nationale te ñoom ñu gis ni pouvoir bi moom moo bëgg ñu voter budget boobu da ngay gis ni député yooyu yépp dañuy ànd ci vote bi waaye su fekkee député bu askan bi la même parti politique boo mën a jaare ba tax nga ñëw ci biir assemblée nationale bi suñu voté loo nga xam ni jaaru yi du yoon mais mën nañoo wax ni loolu noonu da ngay taxaw nga contre ko léegi nag jëm ni assemblée nationale bi ñu jël ko jox ko El Malick ci foofu noonu bu ñu doon def benn parcours ci benn résumé bu gàtt dañuy gis ni suñu assemblée nationale fii ci réewu Sénégal ki nga xam ni moom moo njëkk a nekk président assemblée nationale moom mooy Lamine Gueye nga xam ni doon na président assemblée nationale entre 1960 ba 1968 ki nga xam ni moom moo nekk président assemblée entre 1968 ba 1983 di ki ñu tuddee Amadou Cissé Dia ñu ñëw 1968 ba 1983 ñu jóge ci 1983 ñëw ci 1984 Habib Thiam nekk président assemblée nationale du Sénégal entre 1984 ba 1988 ki nga xam ni moom la ñuy tuddee Daouda Sow nekk président assemblée nationale entre 1988 ba 1993 Abdou Aziz Ndaw nekk président assemblée nationale entre 1993 ba 2001 ki ñu tuddee Cheikh Abdou Khadir Sissoko nekk président assemblée entre 2001 ba 2002 Youssoufa Diagne nekk président assemblée nationale bu Sénégal entre 2002 ba 2007 Pape Diop nekk président assemblée bu Sénégal 2007 2008 ki nga xam ne moom mooy ancien président de la République du Sénégal bi fi jóge di monsieur Macky Sall nekk président assemblée nationale du Sénégal mais diggante 2008 ba 2012 Mamadou Seck nekk président assemblée nationale du Sénégal diggante 2012 boo xoolee ki nga xam ne moo nekkoon président assemblée nationale di Moustapha Niass nga xool tey ñi fi jaar ñëpp ci ay président assemblée nationale du Sénégal mën nañoo wax ni ñu ci gën bari ku ci nekk bi nga koy doon presque mag nga woon wala bu ñu seetlu ci lu yàggul ci Moustapha Niass ku ne xam na ni Moustapha Niass bi muy nekk président assemblée nationale du Sénégal mag la woon kon bu ñu ñëwee ba 2024 Pastef jël pouvoir bi jël El Malick
donte El Malick ndaw la ndax ñi fi jaar ñëpp mooy premier président boo nga xamante ni jeune la maanaam ndaw la te aussi tamit foofu mën nañ ko saluer bu fekkente ni ci analyse bu politique ndaxte bu dee ndaw xëy na ndaw lu am expérience ci wàllu doxalin ndaw loo nga xam ni aussi am nga benn taxawaay bi yow la ñu gën a am yaakaar ci mag boo nga xam ni am na expérience mais déjà de seetul kàttan mais nag li tey ci assemblée bi ci installation bi dañoo seetlu ni boo xoolee bureau assemblée nationale bi suñu dee wax rek par rapport te yàlla tax ak ni ñu ko tegee dafa mel ni bureau assemblée nationale bi nekkatul bureau boo nga xam ni pour askan bi la waaye dafa nekk bureau boo nga xam ni pour Pastef la ndax bureau boo nga xam ni bu ñu xoolee président bi ci Pastef la bokk muy El Malick Ndiaye en même temps même vice-président bi tamit même ci biir Pastef la bokk mooy ki ñuy tuddee Ibrahima Diallo même nga mën cee jël tamit ku ñuy tuddee Raqi Ndiaye même mu bokk ci Pastef ba pare bokk ci bureau bi même ki ñuy tuddee Cheikh Thioro Mbacké bokk ci Pastef en même temps tamit nekk ci biir bureau bi ki ñuy tuddee tamit Mbène Faye bokk ci Pastef en même temps bokk ci biir bureau bi ki ñuy tuddee Amadou Ba mais bokkul ak Amadou Ba bi nga xam ne mooy bu jàmm ak njariñ en même temps nekk ci biir bureau bi ki ñuy tuddee aussi Olimata Sidibé ñu mën koo tudd ci bureau bi mu bokk aussi tamit ci Pastef ki ñuy tuddee tamit Samba Dang moom tamit bokk ci bureau bi ba pare bokk ci Pastef ki ñuy tuddee tamit Ramatoulaye Boudian même tamit bokk ci biir bureau bi mais mbokk yi nga xam ni ñooy mbokki internautes yi xool leen ñaata personne ñoom la Pastef am ci biir bureau bu assemblée nationale loolu nag ci ñiy def analyse politique vraiment loolu tamit dafa xaw a tey xel tuuti lan moo tax mu tey xel ndax ku ne xam na ni bureau dafa nekk lu am solo ci lépp lu man di doon ndax lépp loo nga xamante ni lu ñu war a génne la xam ngeen ni waa bureau bi ñoo ci def benn taxaw seetlu daje ci am ci ay réunion ba d'accord ci point sàngam génne ko comme ñoom ñooy ñi nga xam ni aussi ñooy concerté wu waxtu wu nekk lépp loo nga xam ni jàpp nañ ni war nañ koo gaaral membre yi nekk ci biir assemblée bi ci ñoom lay jaar ba pare kon su fekkee ni ñi ci gën a bari ci waa Pastef la ñu bokk loolu vraiment tey na xel li tax mu tey xel ba tey soo xoolee régime yi fi jaaroon daanaka ni ñu organiser woon ci seen wàllu bureau assemblée nationale parce que ak bii bu fekkee am na wuute tamit mën nañoo wax ni wuute bi bariwul ñàkk yaakaar nag warul mën a nekk lu ñuy xaar ci waa Pastef rawatina ci suñu assemblée nationale bi nga xam ni moom la ñu doon installé démb ndax ku ne xam na ni tey ci régime bi fi jóge bari na ay loi yoo nga xam ni bu fekkoon ni danga interpeller askan bi ñu leen loi bi ndax mën na jàll ñi gën a bari ci askan bi dañu la naan loi bi kenn rafetlu ko pour mu jàll mais su fekkente ni nag tey dëgg la li Ousmane Sonko waxoon ci jamonoom ni pouvoir kenn waru ko jox majorité dafay mel ni kon pouvoir kenn waru ko jox majorité ndax pouvoir su amee majorité mais lu mu bëgg a def lay def mais lii tamit commencé di am te soreegul dafay wane ni majorité bi ñu leen jox suñu moytuwul tuuti rek ñoom tamit dañuy nekk ay député yoo nga xam ni yu Pastef la ñuy doon pour bàyyi xel parti politique bi leen fal
mais duñu nekk ay député yoo nga xamante ni pour askan bi te mbokk yi député nag nekkul loo nga xamante ni lu tuuti la ni may faral di ko wax ci waxtu wu nekk ni député du pouvoir du ndomba tànk buñ la takkal du garaat buñ la ràngal mais député maanaam yan la boo nga xam ni dañ la ko yan kon képp ko nga xam ni nanguwoo yanu vraiment waroo ko jël te tamit bu fekkee ni da nga nekk député te wax dëgg yàlla mënoo servir sa askan gox ba nga nekk mënoo faa def dara itam mais kooku nag li ngay gaañ sa askan ak yaakaar bi ñu am ci yow mooy ëpp li nga leen di jariñ vraiment ma profito sax saluer ki nga xam ne moom mooy honorable député nekkoon député bu Tivaouane muy Massata Sall donte sax déjà wàcc na mais am na nag vraiment ay jaloore ay empreinte yu am solo yoo nga xamante ni def na ko ci zone bi nga xamante ni fa la nekkoon ndax waxtu wu nekk moo ngi doon kaas pour Tivaouane di kaas pour département Tivaouane di kaas pour goxu Tivaouane mu mel ni ñu mel noonu nag nga xam ni dafa am lu ñu servir seen réew servir ko gox ba ñu nekk loolu la ñuy yaakaar ci yéen moo tax kon encore une fois dëgg la jël ngeen El Malick ngeen def ko président ñu bind ci histoire ni moom mooy premier président boo nga xam ne xale la mais li am solo nag mooy li ñuy xaar ci moom déjà mu def ko. ok gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax